jullit dafa war jàpp ni jàmm ak sécurité ci jëmmi boppam ak ci këru boppam ak ci njabootu boppam ak ci société boppam ku ko bëgg faaw nga wéeru ci yàlla jafandu ci yàlla te tënku ci yoon wi yàlla rëdd ngir bëgg lu maanaam lu jaar ci foofu rek ñu mën a jële jàmm. kon nit ki saa bu gënee tënku ci sharia te mooy yoonu yàlla lu mu ci gën a tënku rek di gën a am jàmm di ko gën a mën a maye ci kaw suuf. jullit bi nag saa bu muccee ci wor mucc ci iñaan mucc ci ak mbañante mucc ci ak rëy mucc ci njëstal mucc ci ak naafeq ay tere nit mucc ci lépp lu ñuy tere boobaa lay dikkee suñu boroom bi xalbin saliim ci alxuraan wax na ni kenn du mucc ku dul ki indil yàlla xol bu mucc ay ab jullit kon kenn du ko melal ci assalaam mbaa ñu di ko melal ci islaam nga def bu ay jullit yëpp dañoo mucc ci aw ayam ayu xolam te mooy bañante ak iñaanante waaye ayu làmmiñam ak cër bi ci yëpp yi mooy wax leen di ñaaw mbaa mu di leen ko def jullit dëgg bala mu nekk jullit dañuy mucc ci aw ayam al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi jullit jamono bu ne dafa war a dox ci tasaare jàmm ci kaw suuf ci diggante ci mboolem nit ñi ak di fekk luy firi aw ay luy doon ay mu fexe ba di ko fegal nit ñi kem kàttanam di dox ngir tasaare dini islam ndax mooy dini jàmm te mu mën a indi jàmm ci kaw suuf ki mel noonu yi mooy kii tudd assalaam ci jàmm yàlla comme ni ko imaam Xasaali yi wax borom xam ne bu ñuy leeral turu assalaam dañuy wax ni mooy koo xam ni jëmmam dafa mucc ci ay ayib ay meloom mucc ci ay manka ay jëfam mucc ci lu aw ay noonu lañ koy tuddee waaye ñu ne waaw kon ay yii ci kaw yi ñuy gis ci suuf ci li nuru aw ay ci kaw suuf muy lu bon mooy diggante tawat yi ak xeex yi ak guerre yi am ci diggante nit ñi ak tremblement de terre yi kon ndax loolu daf aw ay wala boog bu doonee aw ay kon yàlla daf ko bind loolu kon ab laaj la boo xam ne buñ nee suñu borom salaam la te salaam mooy koo xam ne jëmmam mucc na ci ay melow mucc ci manka ay jëfam mucc ci aw ay ñu ne kon ay yi ñu gis ci kaw suuf fan la bàyyi ko yàlla daf ko ndax dafa am kon lu am ci kaw suuf te yàlla dogalu ko wala kon loolu ñu ko mën a firee waaye loolu ñu ko firee dañuy wax ni suñu borom aw ay kese lu bàyyi ko ci moom aw ay kese saa bu aw ay ñëwee li ngay jàppe aw ay yow boo ko càmbalee ba ci biir aw ñëw la ci suuf yàlla kon lépp lu mu duwal ay yëw la moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadikal xayru néewul biyadikal xayru wa sharru biyadikal xayru la wax ñu xam ne kon lépp lu mu def aw yiw la doonte aw ay la ci kaw yiw a nekk ci suuf loolu kon ñu xam ne ko noonu kon luy nuru aw ay bu ko suñu borom tëralee day fekk ne am na maslaha bu nekk ca suuf kon yàlla dina indi lu mel ni aw ay waaye ngir sos na résultat bu yees moo tax moo ni xisab Xadir ak Muusa dal fekkal la ci loolu ndax ku ne xam na ni bi ñu duggee ci gaal gi lan jëkk a def mooy fekk aw dénk mu di ca sonn ba ni ko daj jëpp kon dajj boobu day mel ni aw ay la ba mu ko defee fab ay sagar dabbu daaxe ko ci ba mu mel ni lu bon la waaye fekk ne ba mu demee ba di ko leeral Muusa dañu ko amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin ghasba ñu ko gaal bii kat li tax ma yàq ko nii dafa am buur boo ay masaakin dañ ko ay miskin ay fuqara yoo xam ne ñii dañoo lompañ nekk ci kër ga ñii di ci liggéey di leen ci dundal te buur biñ doon dajeel bu fekkoon ni gaal gi dara sikku ci day foqati gaal gi seen loxo te ñii kon dañuy ñàkk loolu ñu doon dunde suñu borom jox ma ndigal ma yàq gaal gi waaye yàq gi ak defati ci kon loolu rek doy na la ca des moom ba ñu doxee ba fekk ay xale yi fa mu jël benn xale ba ci gën a taaru
gën caa sawar fii ko fab aw daj ni ko tël ci bëgg mu toj loolu aw ay lay ñëw ci kaw ba mu demee ba leeral ko dañu ko wa amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xasiina an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufra ni ko ngóor si dafa am ñaari wayjur yu baax te suñu borom xam na ni bëgg nañ ko mbëggeel koo xam ni bu doxee ak ñoom ci àdduna mën na leen yóbbu sax ci ak kéefar fanqal leen kéefar googee moo tax suñu borom jëral ma rey kon rey ji aw ay lay ñëw ci kaw waaye fekk ne résultat bi ci biir jàmm lu wax te kon noonu la demee loolu ñii rek ab dalil la ci ni suñu borom du indi ayu kese kese waaye lépp lu ñu aw ay sax aw yiwaat la ci biir da lay indi résultat bu gën a baax kon noonu la ñuy déggee ni yàlla jëfam yépp aw yiw la aw ay aw ci am na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wa sharru laysa ilayka aw ay jëm si wut ci yow te suñu borom dafa bind doomu aadama ngir mu texe da ko bind ngir mu texe googu mu ko bindal nag saa bu jàddee aw yoon yàlla da koy tegaat ci yoon tegaat gi ci yoon nag sorewut ak xale sa doom ju wàcc aw yoon moo xam dafa sàcc ci alal jàmbur mbaa dafa jalgati def lu war def mbaa mu fen ngàdd ba nga ngàdd mbaa tas ma nga koy tas mbaa yàpp ba nga koy caw jubluwoo ci lu bon waaye lu baax nga ci da nga ko bëgg jubbanti mu jaar ci yoon bi kon suñu borom lépp luy nuuru musiba lu mu teg nit ki ci kaw suuf ab benn mu doon wëlbati nit ki mu delluwaat ci yoon bu jub ba nga xam ne mooy tax mu am texe wala mu di ko testé ngir bëgg mu doon ab muñ kat moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum lépp lu leen jot ci musiba rek dina nga xam yéen a ko liggéey ci seen bopp ndax benn mu nga def lu tax ñu war laa jàddi wala ñu di la test kon dana dikkee moom musiba ci amee maanaam test nga xam dañuy natt nit examen ko ba xam ci lu nekk wala nabluwannakum suñu borom dafa wax ne faaw dinaa leen nattu bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat naa leen faaw ma nattu leen ci aslaf ci ak ragal ak xiif ak wàññikuk alal ak wàññikuk ay bakkan ak i meññ daani ko bashir as-saabiriin muñ googu nga xamante ne buñ ko defee lu yiw wu rëy la leen di fàggul moo tax suñu borom bi leen testeel yi ngir bëgg ñu muñ kon loolu am nattu leen ngir bëgg moo tax ñi xam yàlla dëgg dal day ñëw lu metti au lieu muñ ñu sant dañu far sant sax ndax yonente bi daan def bu ma sant am lu ko neex day sujjóot sant yàlla ne alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat waaye saa bu dara masaan ñëw lu neexut day wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal sant naa yàlla ci ñëpp mbir ndax xamut nu mbir mi dikkee te mbir mi mën naa am daal dikkee lu naqari waaye aw yiw la moo tax lépp lu ciy sant yàlla Sëriñ Tuubaa foofu la daan xool foofu la daan gis moo tax mu ne moo tax mu ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabr bu ma joxee ma sant la waaye boo ma teree it nag man nangu sa dogal boobu te muñ ko daa cee teg ni fal manu wala xataau qat'an minka laa min siwaak ndax maye ak xañe ci yow képp lay bàyyi ko fenn pour yow faraditu anka del wax ni manuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan ma ñaan la nga teree ma nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu jógee ci nit mbaa mu jógee ci malaayika mbaa mu jógee ci jinn li kaw ni manika huwa al xataaya ngir su ma la ñaan nga gàntal ma gàntu boobu mooy jënni ak may li mahwihi al uyuba wal xataaya ngir day far ay ayib di far ay ñaawteef wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab te rafetal bi def kat kiiraay lay doon ci diggante nit ki ak borom kon ki xam yàlla dëgg day xam ne yàlla mooy assalaam lépp lu def jàmm la ak donte day nuur aw ay ci kaw nga jàpp ni jàmm la ci gis loolu yi mooy ak xam yàlla mooy tawxiid bi war dox diggante nit ki ak borom kon moo wax moom sëriñ bi ni anta salaamu alladi sallamta kulliya min uyubi nafsi bi tayyin minka illahu yaay assalaam yaa ma musal ci sama lépp yaa ko musal ci ayib bi bakkan te nit ki kon bala mu mën a nekk assalaam da fekk mucc ci ayib bi bakkanam te mooy rëy ak iñaan ak ngistal ak bañante waaye day mucc it ci ayib yi ay cëram te mooy du jëw nit du xas nit du yàq ab daram du ko ŋàññi du ko dóor du ko def lu dellu
mu tax Sëriñ Saliou mas na maa jógee ci tool yi ci moom benn bis mu di ma laaj tool yi nun def ma ni ko tool yi day njëlbeen gi rafetoon na lool waaye gannaaw bi lu mel ni mbenaat moo ci am mu ne ma waaye lépp sant ci war ndax mel na ni loolu ci yi gën a woyof ci natt yi la bokk ndax suñu doon mi ngi tàmbalee natt yi ci bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al-amwaali wal anfusi wa samaraat kon naqsu samaraat mooy bi ci gën a woyof moom la ñu teg kon ñu war a sant kon di gise foofu yi sa diggante sa borom mooy di am solo ma daanee la ni tur yàlla asalaam nag dafa làmboo saxal mbooleen meloy mat yi di rek ci mbooleen meloy mankaay ci suñu borom tabaraka wa taala dafa am maanaam subhaanallah moom assalaam amee na maanaam allahu akbar amee na maanaam laa ilaha illa allah amee na maanaam alhamdulillah amee na maanaam laa hawla wala quwwata illa billah kon albaaqiyaat saalihaat yëpp dugg nañ ci baatu nga nangu assalaam ci ni yàlla mooy assalaam nga nangu ko dugal nga mbooleem melo yi ñuy sellale suñu borom ci yeloo te moom di ko saxalal mbooleem melo mat yi dugg nañ ci baatu assalaam di ñaan suñu borom def na assalaam fi dunya wal axira assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Wa